بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين suñu xutba tey bi tang tey waxtaan ci dëggu yéen gaa yi nga xamante ne yéen a gëm yàlla ba pare ragal ko nekk leen ñoo xamante ne da ngeen di dëggu ànd ak ñu dëggu ndaxte borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu digal ñu dëggu am na ay aaya yu am solo ay aaya yu bari yoo xamante ne day tegtale dëgg bi nga li nga xamante ne yàlla digale na ko ci ñu dëggu waaye tamit amuk solo bi nga xamante ne ni dëggu am na ko te mooy sàmm kóolute yi yàlla borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy xibaar ci yu am solo yi nga xamante ne ni moom la ki dëggu di am ëllëg yawmal qiyaama yàlla mi ngi wax ci alxuraan naan qaala allahu haza yawma yanfau sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu zalika al fawzul azim yàlla mi ngi wax naan buñ demee ba ëllëg yawmal qiyaama bañ taxaw yàlla daani jour bi moom mooy jour bi nga xamante ni bi nii moom la waaye dëgg yi di seen dëgg bi daan dugg ci àdduna seen dëgg yi tey jii nag la leen ñuy jariñ ndax ñoom ñooñu ñel leen ay aljanna yoo xamante ni bi nii ca suuf ñetti dex ya dafay daw muy dexu kawsar ak dexu lamb ak dexu meew ba ne tey ca àdduna ñoo dañ fay sax dàq dootuñu fa génnati te ci tamit yàlla da leen ni gërëm ñoom tamit ñu gërëm yàlla nee na loolu rek moom mooy taxe gu màgg di yonent bi mi ngi wax ci xadis naan alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannat wa la yazal rajulun yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yaktuba inda allahi siddiqan yonent bi mi ngi wax naan maa ngi leen di dénk ak dëggu ndaxte dëggu moom moo lay yóbbee nga nekk ku baax boo nekkee ku baax nag moom moo lay yóbbee nga daal dem aljanna nee na góor goo xamante ni bi nii day dëgg ba pare dañ ci dëgg boobu noonu ba pare tamit nee na kooku noonu day sàmmante dëgg boobu noonu ba keroog ñi bu koy bañ na ci yàlla ni moom mi ku dëggu la yonent bi mi ñuy xibaar naan anna sidqa yahdi ila al birri naka dëggu da lay yóbbu ci mbaax baax nag dafa ëmb ay mbir yu bari baax dafa ëmb mbir yoo xam ne dafa baax ak topp yàlla ak rafetal sa jaam yàlla waaye tamit rafetal ci mindaafoni dëggu tamit nekk na loo xamante ne bi nii moom mooy représentant islam moom mooy loo xamante ne moom mooy mandarga islam waaye dëggu tamit moom mooy nekk loo xamante ne bi nii moom mooy balance jàmm yàlla balance gëm yàlla nga xamante ne bi nii moom dafa dëggu ñeel na ko ca yàlla benn place bu kawe dëggu nag ci lay koo xamante ne dafa dëggu nag ci lay eggee ci martaba yoo xamante ne martaba yu kawe la waaye tamit ci lay amee ak mucc ci loraange yi waaye tamit ci lay amee ak mucc ci mbugalu yàlla dëggu tamit ci la jaam bi mën a nekkee koo xamante ne da nga koy considéré ca yàlla waaye tamit dëggu tamit ci lay nekkee koo xamante da nga koy considéré ci nit ñi waaye tamit ci lay nekkee koo xam dafay ràññeeku ci nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi wax ci xadis naan ñaar ñi nga xamante ni bi nii dañuy jënd ak jaay ñoom ñaar ñooy tànn bu fekkee dañoo dëgg ci li ñuy jaay ba pare ñu daal di leeral nañ ñi nga xam te moom la ñuy jaay ne bu boobaa loolu ñuy jaay yàlla moo koy barkeel waaye bu fekkee dañoo fenente daal di nëbbante daal di warante su boobaa barke li nga xam te moom la ñuy jaay barke ba fa nekk yàlla moo koy rocc daal leen di bàyyi ak seen i mbir ndaxte barke dafa nekk loo xamante ne mii da nga koy lënkaleeg dëggu barke dafa nekk loo xamante ne mii nii da nga koy lënkaleeg dëggu waaye koo xamante ne nii dafa ñaaw njot wala koo xamante ne nii dafa bon jikko wala koo xam day naxaate loolu tamit ñu ngi koy lëkkaleeg ak fen ak nëbbante ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy dëgg ñoom ñooy ñi nga xamante ne dañuy ràññeeku ci nit ñi ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii dañ leen di bëgg dañ leen di sopp dañ leen teg place yu kawe waaye ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy fen ñi nga xamante ne nii ñooy warkat yi parce que suñu waxee rek kenn déglu li ñuy wax waaye ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom ñooy borom jikko yu bon yi ñoom ñoo ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy def ay bàkkaar ci dëggu nag ci nga mën a nekk koo xamante ne nii saa soo waxee sa noon daal di d'accord ci li nga wax ki nga xamante ne mu mekk sa anoon tamit d'accord ci li nga wax waaye tamit su fekkee ki nga xamante ne nii moom mooy ki nga xamante ne nii day fen moom kenn ko wóolu
moo xam koo xam te ni dafa nekk fu sori moo xam koo xam dafa nekk ku jege lépp lu mu wax kenn ko wóolu ki nga xamante ne moom mooy ku dëgg ku wóor ki moom mooy ki nga xam ne da nga koy wóolu di ko dénk alal yi moom mooy ki nga xam ne da nga koy wóolu di ko dénk àq yi waaye moom mooy ki nga xamante ne nii moom la ñuy wóolu di ko wax secret yi saa su demee ba nga xamante ne kooku nga xam ne dafa nekk ku dëgg saa su demee ba am benn gàllankoor wala mu daal dem ba gis si boppam ak rëy dëgg noonu moom moo koy reprendre moo koy jëliwaat mu nekkaat koo xam day tegu ci yoon bi su ko defee faqastal boobu noonu dootul feeñ ci ay jëfam waaye su fekkee koo xamante ne nii nag moom day fen wala muy war su boobaa tamit kenn ko wóolu tolloog pépp suuf kenn du ko wóolu lépp mu wax la dan naan ay fen la donte sax yenn saa dina wax dëgg waaye bu waxee dëgg tamit gars yi da nga koy jàppee koo xamante ne day fen kon mbokk yi ñu ngi leen dënk ak wóolu ak dëgg ndaxte dëgg moom mooy yoonu gëm yàlla waaye tamit ñu ngi leen méntaloo ak fen ndaxte fen moom mooy yoonu naafiq bokk na ci mandarga naafiq yi allahumma tafaddal alayna bisidq fi aqwalina wa af'alina wa jamia ahwalina innaka jawadun karim raufur rahim allahumma la tada' lana zanban illa ghafartah ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا مجاهدا في سبيلك إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار نسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأمسك عنا السوء والفحشاء والمرض والوباء إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين قال تعالى في القرآن الكريم والعصر إن الإنسان لفي قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الذي ولكم ولرسائل المسلمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله أجمعين